أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. kon fan yi noo ngi toll woon ci waxtaane njàngum sëriñ bi fi mu jaar ci ak tuut tànkam am njàngam alxuraan njàngum xam-xamam ak lim jota taalif ci ay téere. tey ji nu jóg ngir leeral ñëwuk xelum sëriñ bi, ndax xel day mbir moo xam ni sunu boroom dafa ko tagg ci alxuraan te it dara mënta taxaw ci mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira te am xel lalu ko, xel mu rafet lalu ko. sëriñ Bachir mi ngi wax ci minal baax xadim di leeral xel ne xel ak leer la, leerug sunu borom la goo xam ni daf koy bind lay doon ci nit ki. xel dana dolli koo ci bari loo koy jëfandikoo, dana dolli koo ci bari ay nattu ay jaar-jaar. xel mu demee noonu mu ne ñu ngi koy tuddee xel mu ñu fàggu, xel mi nga xam ni jaar-jaar yu bari moo ko tax a àgg fa mu àgg, lu mel ni mag moo am téeméeri at nga xam ne lu bari ci li muy xam daf koo dund. xel moomu la ñuy tuddee xel muñ fàggu. waaye noonu it la xel di yaatoo lool ci lenn ci nit ñi. am na nit ñoo xam ne dañuy juddwaale rek xel mu rëy ci seenu ngone, amul dégg gu gaaw, amul ñaw. mu ne noonu la amee woon ci ibnu Zubayr dafa teel a ñaw lool, teel a amum xel. Omar ibnu Xataab romb leen benn bés mu ànd ak ay gone, boobu mi ngi ànd ak ay moroom di fo. ñépp daw biñ séenee Omar, ñépp dañoo daw ba mu des Abdullah ibnu Zubayr mu taxaw moom. Omar téye ko ne ko lu tax dawoo ànd ak sa moroom yi? mu ne ko yow kilifa ak jullit yi, nekkuma ci sikk ba tax ma di la ragal, te it yoon wi xëtut ba tax ma war laa yaatal. mu ne nag maanaam xoolal tontu bu gàtt bii te jub te rafet nan la mën a génnee ci xelum xale boo xam ni weesoogul fo ci ay mbedd. yàlla ni ma waxee woon léegi dafa tagg xel ci béréb yu bari ci alquran. am na aaya bu mu wax ni wa maa yaqiluha illa al aalimuun. am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun, ay kiimaan la waaye ña ko moom it mooy ñi xellu. am na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko yow Abu Darda dollikul am xel kon danga dolliku ak jegeñ yàlla. Abu Darda ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay, ana fu mooy jële am xel? nee na yonente bi ni ko del moytu yu araam yi tey jooxe say farata yi suñ borom dee ko jooxe tey moytu yi mu araamal ci yow. boo ko defee da nga doon ko xellu, te loo mën ci jëf yu baax, loo mën ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def. bu boobaa da nga dolliku ci àdduna am xel, da nga dolliku ak jegeñ sunu borom, da nga dolliku teraanga ci yàlla it. boroom xam-xam yi dañ daan wax ni ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali yàlla yi ak i tereem. loolu am na boroom xam yoo xam ne dañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg yàlla ak i tereem, di luññutu it la muy tere, di luññutu la muy digle di ko jéem a def,
di luñutu la muy tere di ko jéem a moytu. Sëriñ Bachir wax na xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu yam kepp ci moom fokk dana am bu lëng. nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar ñaari yépp wala boog bu mënee amit mënuñoo yem fokk dana am bu lëng. te ki xel lu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu xarañee ca la gën ak lañ gën. ki xel lu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jéng jëm ca. te lay dëgg mooy li suñu boroom wax ne wal aaxiratu xayrun wa abqa ne alaaxira mooy li gën te moo gën a des. kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey tànn alaaxira ci àdduna. te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rek dana ko dofe ca safaan ba. nu mu yeewoo ci wàllu àdduna ci misaal mën na ko dofe ci wàllu yàlla waaye nu mu yeewoo ci wàllu yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllu àdduna. moo tax yonente bi wax ci xadis ni inna akthara ahlil jannati al bul ñi di ko firee ni ay fii umuri dunya daa wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi. ñu ne ko mooy ñan ñu ni boroom xam-xam ñu ni mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna. noonu la ko imaam Ghazali firee. waaye nag ki tànn ëllëg alaaxira miy des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg ñàkk néew doole ngiruk dese aku gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna kookee di mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaaxira yi. ulamaul aaxirati day kañ jàppee boroomum xel mooy ki nga xam ni itam jëpp ak yëngutoom yëpp ak xalaatam yëpp daf koo jëme ci lu koy may ëllëg ba noppi nag mel ni ku xaw a dof sax ci lu koy may àdduna. sëriñ Bachir ne lii nag kon ci lañuy xamee gudduk xelum sëriñ bi ndax ak dëddoom àdduna akuk doye dalam àdduna ci ak ndawam akuk mageem liñ xam ci moom naka jekk ca ba mu doonee tut tànk ba ni mu fi jógee mooy ak dëddu àdduna lañ xam ci moom te loolu dana leer ci histoire am ci kanam. waaye fa lool musibay àdduna ya ko ci jot ak xeeti balaay. sëriñ bi dëppi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam bi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam suñoo xam ci moom benn rëcc-rëcc mësuñoo gis mu tooñ kenn ba ci way juram mu góor ak way juram wu jigéen mësuñoo gis mu tooñ ci kenn. sëriñ Bachir na dégg naa ni naka jekk daf daan beru daanaka du siggi xool nit ay sëngeem sëgg fu mu toll naka jekk mosuñoo gis muy jàmbat mbaa ñu teg ko dara mu wonk lépp luñ ko defloo day dem sax ca loole ñu koy defloo wéy ca mësta xëccoo ak kilifa
bokk na ci liy tegtale xelam mu rafet ba tey moom sëriñ bi des gum des ci bind ba ko suñu borom bindoon bind bu sell nag mooy nit ki bu juddoo xol bu set wecc lay judduwaale. bañante ak noonoo ak wujje loolu lépp gannaaw bu xelum nit ki màggee day ñëw, waaye nit ki ci ak ngoneem lépp xol bi day set wecc laab. mooy tax ñaar da nga gis ñaari gone ñu ànd di fo ngaa yoo xeex, waaye balaa ngoon ñu fàtte ko àndaat. bind boobu yi suñu boroom binde woon sëriñ bi ci ak ngoneem nag daf koo sàmm bu dee fii moom la ñuy wax ak nàllee, muy lu mu doon rek nga jàpp la nga ca gis te doo jàpp dara di continuer, dara luy nuru ak noonu doo ko garder ci sa xol. ku tooñ ba jikkoy doomu aadama feeñu la ba nga mer, bu tubee nga daal di koy jégal fàtte ko. bokk na ci ñëw ak xeluk sëriñ bi bëgg gum bëgg xam-xam naka jekk am ci cofeel lool, ak doon ku gaaw a dégg ku gaaw a dégg la, yomb am njàngam lool, am njàngam dafa yomb lool. wax na ni mësta dugg mukk ci jàng ab téere ànd ko kenn ci waa jàngukaay bi te du dana mokkal bindam boobee wëlbatiku di leen ko dégtal ñoom nattango yam daan jàngandool. mu wax ni Maam Mor Anta Sali dafa doon ko gaaw am njàngale ba noppi bañoon laaj yu bari, ginnaaw boo toppaatee yoon wu jëkk wi di laajee daf ko gënalu toon. sëriñ bi doon ko amoon kersa ci moom, wekk ko lu ci ëpp dafa daan toppaat ab dërsam wéet fële di ko toppaat di ko fexee dégg, yàlla di ko ubbi mu di ci amuk dégg. bu ko suñ borom ubbee ba mu dégg ko daldi delsi ngir leeral ñi mu doon jàngandool mu dégtal leen ko. te booba jàngukaay boobu ci jàngukaay yi ëpp ay nit ci réew mi la bokk ci yi ci gën a siiw it. mu doon ku xër ci xam-xam, xër gi mu xëroon ci xam-xam it xel mu rafet lay tekki. sëriñ Basiiru nee na dégg naa sëriñ bi muy wax ni jàngukaay bi de amu ci kenn ku doon rawanteeg man ci xër ci xam-xam ak sàkk ko ku dul benn waay bu bokk ci waa Lappe ñu di ko wax Balla Maam Ture. Balla Maam Ture di amoon na itte lool ci sàkku xam-xam ni ma ko amee, waaye la ma ko ëpple woon mooy ak sàmmonte, dama ko gënoon a tar ci wàllu sàmmonte, te loolu yi daana ma ci roy. sëriñ Bachir ni lii mu ma nettali xamee na ngëneel boobu bii mu wax ni moom la ko rawe woon, nettali gëm na ko nettali danoo jubloo laabiire ci ñu xam ne xam-xam ak leer la, leeruk suñu borom nag sàmmonte mënu ca ñàkk. am na benn woykat bu wax ni shakawtu ila wakiin suua fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. mooy dama jàmbat boroom xam-xam bu ñuy wax wakii sama ñaawuk dégg, waaye mu won ma mu ni ma dangay bàyyee mooy dangay fexe bay moytu mooy yàlla yi rek. wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yu'ta li aasi. mu xamal ma ni xam-xam ak leer la te ne leeru yàlla kenn du ko jox ab mooy kat. bokk nañ ci li seere xelam mu rafet moom sëriñ bi naka jekk it mësta jëfandikoo lu dul xikma nag mooy mbir mu ne nga teg ko fa mu dëkk ci boobu muy doon gone ba niñ ko mujjee gise. lu ne rek xikma la ciy jëfe mooy ci jaamu yàlla yi ak ci aada yi. li dul xikma mooy fab mbir dëkkale ko fa mu dëkkut. bu fekkee li nga bëgg mën nga ko am ci jàmm, boo ko wutee ci aw ay jëfandikoo xikma. nit ki lu mën a am ci ak yomb
bu ko wutee ci ak jafe jëfandikoowul xikma. nit ki yoon wi mën a jaar mu gàtt mu am dara bu fekkee dafa wëri fu sori doo caa mën a jot ba tey jëfandikoowul xikma. sëriñ bi naka jekk biñ ko xamee ci ak tuut tànkam ba niñ ko mujj gise lu muy def rek ci xikma la koy teg mooy ak xariñ. moo tax am na benn boroom xam-xam buy wax ni bokk na ci njuumte yi gën a mage ci jamono bii nu toll duaat yi te muy ñiy woote yàlla dañuy jaxase ñaari mbir yu bokkul, mooy jikkoy daaiya ak jikkoy jihaad. jikkoy daawa ak jikkoy jihaad. jihaad la sunu boroom wax yonente bi ni ko yaa ayyuhan nabiu jaahidil kuffaara waghluz alayhim ghilza, te mooy teeng. ak teeng ci jihaad lañ ko war a jëfandikoo, waaye bu fekkee da ngay def daawa te mooy woo nit ñi ci yàlla ci yoonu laabiire ba noppi bëgg a jëfandikoo teeng googu li ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. te daawa la ci suñu boroom wax ci alquran mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, mooy booy wooteel jëm ci sa yoonu boroom ci xikma mooy ak xeriñ ak waaraate, waaye bul jëfandikoo ak tar. kon bokk na ci rafetu xelum sëriñ bi naka jekk ci xikma la daan dox, te mooy lu mu doon mu seet la fa yell mu jëfandikoo ko fa. mu doon ku amuk jàpp, daanaka du fàtte dara lu mu jàpp ci am xelam, moo xam xam-xam la walla ab xibaar buñ ko jox la. yisaa daanañu waxtaane mbir moo xam ni yisaa daana waxtaane mbir moo xam ni ba muy xew nun ñépp fekke nañ ko, walla mbooloo fekke nañu ko, mbooloo mudul nun fekke ko, te kenn du ca fàttalikoo te dara, walla ku koy fàttaliku yi tuuti nga ca fàttaliku, te moom bu koy wax du ca bàyyi dara, du bàyyi dara, la ca sew ak la ca dijj lépp lay leer. naka noonu la ak mokkalam xam-xam noonu la demoon, mësta mokkal ab téere fàtte ko moom sëriñ bi. sëriñ Bachir mi ngi wax ni am na benn bis ma toog ak moom ñu yor téere bu ñu wax at tashil wayu at tashil wayu yu ñu woy at tashil te Ibnu Buna def ko, mu ànd ak sarabaak lépp ak shawahid yi. nee na sëriñ bi ne ma téere bii dama ko mokkatoon jamono ba may jàng mook shawahid yi, waaye fan yi dama toogaatoon di seet ba xam mokkaleet naa koom déet, ndax fàtte naa koom déet, waaye bi ma ko seetee mu fekk mu mel na ma ko mokkale woon. sëriñ Bachir di ci yéeme ni mooy li ci gën a yéemu mooy jamono boobu mu may wax lii, booba mi ngi toll ci digg mbooloo mu bari muy raj-raj, jamono bu ne mbooloo maa ngi raj-raj loo, mbooloo mu bokkut, ñi di sàkku si ak ñaan, ñii doon ñuy sàkkoo joxe seen bopp ngir tarbiyawu, ñii di ay borom xam-xam yu fi jaar ngir segg ko, ñii di ñoo xam ne nit yàlla lañ yu ñëw ngir sàkku si barke, ñii doon niti àdduna yoo xam dañuy ñëw ngir sàkku si ak cofeelam. ba noppi moo am jotu nag toog di settantal naxwu ba mokkaloon ci jamono yam daan jàng. mu ne loolu li ma gën a yéem ci ay mbiram la bokk. sëñ Bachir neen dégg naa ci sama mag sëriñ Modou Moustapha ak sama baay sëriñ Massamba ñu wax ni sëriñ bi nee na leen dafa mokkaloon lu bari ci yax yi, ay yaxi téere yu bari, ay fànn yu bari yu bokk, tawxiid ak tasawuf ak ay ñaan ak fiq, lu mel ni xikam ibni Ataillah ak dalailul xayraat ak nafu tayib ak risaala ak taalifi Sanusi yu yëpp daf ko mokkaloon. mu wax ne xalil muxtasarul xalil it lu ci bari daana ci waxtaan,
di ci jàng ay jumla yu bari yu bokkut ci béréb yu bari yu wuute yoo xam ni daal ku ko mokkalut waroo koo mën a waxe noonu ba tey loolu niiw leen mokkal naa ko de waaye mu ne nii ma gisee mu daan ko waxee ci xalil de ku ko mokkalut mënoo ko kiimaan la ci ak mokkal moom sëriñ bi alxuraan ak xadiis nag moom mooy ndab li ñu ko denc moom mooy seen ndab moom ci nu mu ko xereñ ak tafsir ko xeeti xam-xam yu bari yu bokkut la ci andi di ko dégtal ñi nga xam ni ñoom la toogal di ko déglu bokk na ci matu xelam ba tey bari mbooloom nit ñi daan ñëw ci moom diggante bóot yi ni ma waxoon léegi bóot yi ak boroom xam-xam yi ñi ay awliya lañ ñi ay murit lañ ñi di ziyaare si ñi doon ñu néew doole ñi doon ay miskin yoo xam dañuy sàkku si ndimbal ak coow lu bari li ak raj-raj loolu booxu-booxuloom nit ñi ci mbooloo mu wuute ay mbir ak i aajo ak i melokaan ñëpp taxaw ci bunt bi guddeeg bëccëg ñu ngi fi jamonoy sedd ak jamonoy cooro na ci am ak ittewoo gum ittewoo waxtu yi juróom jamono bu ne moo koy jiite ci jàkka ja te yam àndal yépp it da koo saxalaale ak mbind mu téppale mi daan bind ca tagg ak julli ci yonent bi ak tawxiid Isaa daana nu génneel mbind ci weer wi nit di ci weer la ko bind bu ne ci weer wi la ko bind dañ daan wax ne lii fukki nit yu seen xalima fendiwut sax waruñu ko war a mën a bind waaye ànd ak loolu lépp nag benn aajo du lënt ca ba ca des du jaxasoo ba ca des amul menn mbir mu muy joxe rendez-vous faussé ko dara du jaxasoo dara moo tax wax ji Abu Nuwaas waxoon ni laysa ala llaahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi kenn wërta fakk ci mbirum yàlla mu fab monde bépp dajale ko ci kenn fab monde bi dajale ko ci kenn nit mu ni wax ji ma waxoon ni dëggoowul ci ni mu dëggoo ci sëriñ bi dëggoowu ko ci kenn ginnaaw yonente bi ak saxaaba yi ginnaaw yonente yi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi gisuñ ku mu ko dëggoo ci moom mu jeex tàkk ci yàlla des ànd ak nit ñi mbooleem yi ko waroon a gàllankoor mbaa yi aju woon ci moom yépp da leen a dagg jafandu ci boroomam yëgatul lori noon yi xëymee matul it njariñi soppe yi ak nu lor ja toll ak nu njariñ la mën a toll ngir jafandu ci boroomam ak wettali ko boroomam kon bu ñuy xool mënees na ni mooy ki sut nit ñi ci am xel ngir dëggal gum dëggal ndigali boroomam ñu wax ci xasida yi ni zaka u xaqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara wax na ñëw xelum yonente bi moo leeral xolub képp ku bëgg yàlla ba mu leer am na foo xam ne moom sëriñ bi moo foo xal bopp ne zaka u xaqli lii yuniirul waxya am na feneen fu mu waxit ni zaka u xaqli saara mislal waxyi sama ñëw xel mujj na mel ni ak wax yu sëriñ bi doon jëmm ju jàmbaare doon ko tabe moom sëriñ bi radiyallahu anhu dafa doon jàmbaar waaye ci biir njàmbaare gépp nag mu sori lool ak rëy rëylu doon ko toroxlu waaye toroxlu gi it mu doon ko sori ak doyadi ak toroxtaane toroxlu ak torox bokkuñ sëriñ bi xamul tiitaange xamul fër-fër waaye ak tab rek jëmmi ak tab dañuy wax ni dafay firndeel ak njàmbaare xol bu rëy ba yéemoo joxe dara dafay firndeel ak njàmbaare sëriñ bi doon ko tabe ku rëy ab xol
doon ko amuk lewet te mën a muñ waaye ci biir loolu lépp nag mu doon ko am respect am ak xëyba te muy raglu waaye raglu ak respect boo xam ni ak teey ak ku jéggale ku bale moo nekk ci ron moo nekk ci suufam mbir mu maa doon ya ca kawe la bëggoon waaye ku siboon mbir yu suufe yi la dafa bañoon yu suufe yi te tànn lool mbir yu kawe naqar yépp daf ko yanu te du wonk dara lu mu tartar bu ko wóoree ne bu ko bëttee am ya muy mébét am ca taxe adduna ak alaaxira am ca ngërëmul suñu borom dana bëtti tartar yooyu moo tax sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi am na genn màggal muy leeral sababu tukkib sëriñ bi ci géej gi ba muy leeral sababu tukki bi wax na ca ne fii ci jumaa ji jàkk ji sëriñ Mbàkke Madina defar booba sëriñ Mbàkke Madina ngi toll ci di ko defar te yeggagul danañ ko wax ca kanam buy agsee ci sababu tuxuk sëñ bi Tuubaa di dem Mbàkke Bari waaye li ma jubloo leeral fii rek mooy li sëriñ Basiru wax ni lu dara tartar bu fekkee wóor na ko ne ak texee nga ci ginnaawam rek tartar ba mën na ko bët foofa sëriñ Abdul Ahad ba mu waxee dafa wax ni yonente bi daf ko wax ni ko ñii ma àndal léeg ci mën a boole ay nattu la daan doon ak i tartar yoo xam ni nit daana dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg waaye bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggalu ma la loolu waaye sëriñ bi ni ko róogi de laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko kon foofu la nekkoon ci ak njàmbaare moom sëriñ bi metit yu baree baree bari la daan yenu di jànkoonteeg ay njàqare yu rëy waaye lépp nag mu ànd ak lewet ak uk dal benn yoon jeexiti tartar du feeñ ci jëmmam jeexiti njàqare du feeñ ci jëmmam merit mënu ko yóbbaale dafa mel ni xamutoon lu ab coono di teg ab noflaayam mi ngi ko def ci am texe sunu borom am li mu bëgg loolu mooy ab noflaayam bànnee xamit dafa mel ni dafa nekkoon ci jëf ju tëppat li jëf ju sax dàkk ci biir ak biti nag doon ko tabe bu xéewal amee waaye doon ab muñkat ci bu tartar amee moo tax ci biiri tombam daana ci wax ne bu ngeen xëyatee ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seen coono muy seenum noflaay wettili ko topp ndigali yàlla yi te bañ a wettili ko jëmm na ngeen di def ndigali yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ daana wax ne ku bëgg a texe fii ci àdduna day nangoo liggéey ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla waaye li yéeme mooy noonu nii muy waxe noonu la meloon ni mu waxee noonu la meloo mu doon jëmm ju bari kersa ba daana àgg ci sax di dox ci biir kees gi ba seen nit kuy luubal mu bañ koo gàcceel tax mu randu dëpp ba kooku luubal la muy luubal ba noppi war gi mu war ci moom mu defar leen jubbanti leen digle lu baax di tere lu bon dana tax mu dajale mbooloo dajale waale ca waa joojee doon def lënt moom yi waaraate ca fànnuk loolee kooka doon def ba waaja bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom waaye nag loolu mooy yar bi diine jàngale mooy yar bi alxuraan jàngale danañ koy nettali ci histoire di wax ne Xaatib ibnu Abi Baltaan bi yonente bi waajee ngir fatxu ji Màkka dafa bind bataaxel waa Màkka ni leen yonente baa ngi waaj ñëw waaye yàlla mi dara tawut dara ump ko
xibaar ab yonenteem ni ko wàccaay wi ngay waaj am na ku bind secret bi ba mu ngi koy waxe yonente bi yebal ay ndaw ci bitti dëkk ba ni leen am na jigéen ju fay jaar bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangu indil ma ko jigéen ja ba mu ñëwee ñu ne ko indi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo génneewul bataaxel bi dañu lay futti mu làmbu ron musóor gi génne ci bataaxel bi jox leen ba ñëwee bañ ko jàngee yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaa ba mu ñëw mbooloo mépp teew ñu jàng bataaxel bi biñ jàngee bataaxel bi yonente bi ne ko lu tax nga def lii mu ne ko bu ma yàkkamti bu ma gaawtoo ndax dumab yéefar dumab naafeq waaye dama faa am ak njaboot te awma kenn ku ma leen aaral ma bëgg a seral xolu ñooña rek ci bind leen bataaxel bi ngir ñu aaral ma sama njaboot foofu Umar ibn Xattaab dafa jóg ni yonente bi bàyyil ma rey ko ndax kii ab naafeq la waaye yonente bi ne ko déedéet ndax kii ci ahlu badr la bokk mënatute naafeq waaye alxuraan ba muy wàccewul aaya rek yàlla wàccewul ab aaya ni yow Xaatib ibnu Abi Baltaa nangam nangam déedéet dafa wax ci adressé ko jullit yépp yaa ayyuha alladina amanu la wax laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum aaya boobu bi mu ñëwee dafa wax ni yéen ñi gëm bu leen jàppati ñii nga xam ne samay noon dañ di seeni noon ngeen di féetee ak ñoom ndax li ngeen am ci dëgg ñoom dañ ko weddi waaye li ma jublu wax foofu rek mooy dégg gu sëriñ bi dégg alxuraan ak tënk gum tënku woon ci ay njàngale alxuraan nga xam ne ba ci ki defum lënt buy wax ak moom du caageen daf koy woo dal ci kawam waaye daf koy booleeg mbooloo wax leen jàjji leen ci lu jëm ci fànn googu loolu mooy jàngaleenu alxuraan ku ne war na koo jàng bu teggin yooyu muy booy wax nga wax ak jubbanti adressé ko mbooloo mépp boo ko defee ka jubati ca fànn googee mooy seggal boppam ba jubbanti ko boppam waaye nit kenn du ko gàccal sëriñ bi noonu la kersaam toll woon ak déggam njàngaleem alxuraan mu daan wattu deri nit ñi moom sëriñ bi daan moytandiku lu lool jëw ak ràmbaaj àggoon na ci foo xam ni nit ñi mu wut a taxaw di ko wax benn baat ci kenn ba ci li ñu wax ni dagan na ci ab jëw sax bokkul ci jëw bu araam sax mooy waxtaan ak sa mbokk ci jëmm joo xam ne dangeen séq dara nga di ko ca leeral loo xam ne jubluwoo ko ayibal jubluwoo yàq ab daram jubluwoo ko mànkil waaye danga koy dugal ci kaadaru laabire loolu yi ci dagan sax muy mbokk moo seqal ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg jaxasoog nit ci liggéey sàngam ak sàngam te fekk muy ab société bu mu war a dugg diine dafa maye société boobee la nga ca xam la nga xam ca kilifa ak société ba bu dee ko naqari deret la bu dee ko gaaw a dàqe la bu dee koo xam ne ab warkat la loolu nga ko ci wax ngir laabire sa mbokk mi diine moo la ko sant naka noonu jigéen ji ñëw ni la diw daf may bëgg ak diw la nga xam ca diw moomee nga leeral ko benn nga ne ko kii dafa naqari deret kee ab dumaakat la kee yorul ñaar dërëm wax googu nga koy wax diine daf la koo may ngir laabire sa mbokkum jullit mi waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege fenn moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum rambaaj di ko moytandiku loolu nit ñi lool ci ay waxtaanam ak i xutbaam ak i bataaxelam ak i ndénkaanam sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posene seeni der dañ ko poisonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan posen buy rey ñooyam walla iyaazu billah nee na bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo
ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc ne waxu yiw tey noppi. loolu xadis boobu bari na lu mu ko daan nettali loolu moom sëriñ bi bari na loolu lu mu ko daan wax. buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj dafay daal di jàjjee ca saase jàjjee ci mbirum jëw ba bu fekkee dangaa bëggoon a jëw kooku doo jàll. mu doonoon jëm mujj tabe dara lu rëy ci lu mu rëy joxe lu mu doon rek la ko xelam di puus xolam puus ko ca mooy joxe ko. mu daan dépensé ci jàppandi mu yomb ci moom lool. mu daan def isaar te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit loolu ba tey bindam la woon. waaye yooyu yépp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jazaa'u min jinsil amal. sunu borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa. waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene loolu daf koo liggéeyoon. loolu moo doon jikkoom jamono bu ne daraan def isaar te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe. buy def lu baax di ci am mbégte ak tabit bu koy joxee du jox nit dara mel ni ku ko mere ni ko xër sànni waaye day bég ci bu koy joxe. Ibnul Mualla mi ngi koy tagg ni ida htaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata as-samhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min haramin dani wa alil muhallabi. mu ne saabu buuree jëm ci aw yiw mbaa mu jóg jëm ci ak tab mbaa muy joxe bu ma tuddal atimaan bu ma tuddal kan bu ma tuddal xaatim bu ma tuddal haram bu ma tuddal al muhallab du seen morom. moo àllaa moo ko tagg ci tab guréy googu mu doon dund moom sëriñ bi yamukaayu tabe ci la àggoon ndax bokk na ci ak tabeem métier daf ko joxoon way juróom. métier bi nag mooy amul li mu war a liggéey di ca fayyu waroon caa am teraangay boppam lépp daf ko fa bu wéere ko ci baayam nekk ci agronome di ko liggéeyal bëggul dara boobu amul dara te teewut mu fab dooleem jox ko baayam ba mu defee lu lay ba tey nag moo tax mënatu nay ci dara lu nit di sàkku mbaa nga di ko laaj rek yées na loolee mu joxe woon moo tax day woyof ci moom tooy. moo tax ba mu fabee méccam boppam ak doole boppam jox ko baayam yàlla dajaleel ko borom métier yi ak métier yi yaamaluuna lahu maa yashaau min maharib. moom la sëñ Bay Jaxate wax ni yi gaaya ngi futti ku dal yi gaaya ngi di la bindal yi gaaya ngi joxe alal gaa yi di jàng téere bi ku nekk ngi di def lu ne te yaa ko tax di def lu ne ngir yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang bii. kon lépp rek li muy tekki mooy loo am nangu ko joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla loolu daf ko daan wax moom sëriñ bi dafa daan wax ne loo yor nangu koo joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loo yor te àttanoo ko jox ngir yàlla boo doon wër àdduna ba mu dajit doo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla. ku bëgg a doonu buur dangay nangoo doon dag kon bëgg a doonu sëriñ dangay nangoo doonu taalibe. boo ko masaan wax nag day wax ni lii ma leen wax nag bi ma leen ko daat na wax dama cee jaar ba jàll daf ko dund ba jàll dul ko wax. moo tax lépp loo fi gis suñu borom defal ko ko xolam la ko yàlla fay ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit aggu ko ci wax waaye yàlla daf ko fay xolam fa xol yi ñu bëgg ko ngir cofeel gu mu amoon ci yonente bi. lu mu mas a am mën na ko joxe fu mu mas a dégg nit ku baax mën naa yëkkati àllam yónnee ko loolu moo waral yooyee moo doon aw jiwu wuy sax lu mën a doon rek ñu yéene koo fab andil kooku moom itam.
fu mu mas a dégg nitu wilaaya mbaa ku ñuy wax ni boroom xam-xam lu buy jëfe xam-xamam dana fab ay hadiyaam yónnee ko moom sëriñ bi mu doon jëmm ju sàmmoonte ci digganteem ak boroomam sàmmoonte digganteem ak jaami yàlla yi ndax sàmmoonte gi digganteem ak boroomam muy waxtu julli bu jotaa du nangu kenn defal ko ci dara sëriñ Bachir mi ngi wax ni waxtu julli bu jotaa ñi daan liggéey lañuy liggéey bu dee lu demee ni aw sàkket te ka cay nekk di wéy ci liggéey bi sax mooy ku xamut programme bi maanaam doon ko yees ci mbir mi waaye lu fa jëmm joojee liggéey ci diir bii nga xam ne mooy diir waxtu julli wi dañuy tëri lépp ba mu set ñu defaraat ko bu dee biir weeru koor ku wóor du la ci nangoo jëfloo dara du la ci nangoo defloo dara bu dee sàmmoonte digganteem ak doomu aadama yi mu wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw jaamu jàmbur bu mas a daw ba ñëw rek dugg sërxalu ci biir donga yi tarbiyaw am fa ay fan boroom toppsi ko bi mu ko toppsee sëriñ bi laaj woo jëwriñ bi mu ñëw mu laaj ko ni kon kii muy laaj ndax dafay nekk mu ni ko waaw sëriñ bi dafa wax ni nañ xayma lépp lu mu fi liggéeyoon diir bi mu fi nekkee jox ko boroom te wax ko mu dem te lu mel nii bu leen nangooti muy dugg ci biir liggéey bi kon loolu ba tey ak sàmmoonte la boo xam ne digganteem ak suñu borom la tabaaraka wa taala waaye ak sàmmoonte la it digganteem ak mbindeef yi loolu it ab bind la boo xam ni dañ ko war a jàng waaw léegi kon loolu mooy li aju ci xelum sëriñ bi leeru xeluk sëriñ bi loolu rek ngir xam leen ni am xel dañuy wax ni buñ ko doon jaay dina lamb ndax ku ne la ci sunu borom jox doy na la waaye nag xel ma gën a rafet ci xel yi gën ci xel yi mooy xel moo xam ni daf laa bëgg loo bëgg-bëggu yàlla bañ loola la yàlla di bañ nga fab sa xalaat bépp ak sa ité jëpp ak sa bëgg-bëgg yépp jëme ko ci di luññutu ngërëmul sunu borom kon xel moom mooy xel mi gën a rafet ci xel yi waaye lijjanti àdduna ba am ko képp bu dee loolu la yéefar yi kenn demagu leen ci ndax suñu boroom saxalal na leen xam mbirum àdduna ya'lamuna zaahiran min al-hayaati dunya waaye wa hum anil aaxirati hum gaafiluun kon jullit rawatina ab murit la mu war a gën a xëntewoo mooy ngërëmul yàlla isil muriidu laa yuriidu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada bi sëriñ bi ñawee noonu am xel jaar ci jàng alxuraan ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci ron baayam booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool kon ak yëram téere tasawuf yi akuk sóoboom kon ginnaaw bu yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhiid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defe sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur wi fa mu bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak bi mu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim indi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sóoboom ngirum tasawuf moom dañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bu mu jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa sóobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu yi muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee sóobu nag ñaari mbir a ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni
topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yaree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xaccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo gën dem wéet di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni déet fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor ndax baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan ak xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw waaye sëriñ bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiiqa bi sharia mooy xam ni topp waajuram daf ko war te suñ borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ca lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko woor mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féeta jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp waajuram toggoo li ko suñu borom teg gërëm loo ko nangu ko def ko it muy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp waajuram ba ñëpp di ko waxtaane doon ko yéeme ñëpp di waxtaane ni mu nangoo toppi baayam bàyyi mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikko akuk am diineem akuk sàmmoonteem nga xam du laal dara luñ ko laal lawut du def dara luñ ko def lawut ak wéruk xam-xamam ak yaatu xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tàggoog moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wujj boobu ànd ak waajuram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu yu jàngale yi bataaxel yi ñu daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu leetar yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu leeru sunu boroom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu njëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp gannaaw buñ daan jaar ci baayam mu di leen booleeg moom dañoo mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi mu mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku ko di ko sàkkoo xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gisee kenn ci ñoom ci lu dul ndigalul waajuram ndigalul Maam Mor Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamonoom te li gënoon a tumuranke ci jamonoom la bokk ak ci suñ jamono ji sax kay ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine
la ñuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nitu àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam nga kon loolu lu tumuraanke la ci jamono waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaanee dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ni dafa def ñi ci des nii xel mi gàtt rek waaye léegi moo ñëw ba bàyyi ko ci am xelam a toll foofu dégg wax ni am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yam jamonoonteel ak la muy doon ko ne nag boobu ñu wax ni sàmbalaw bi faal dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gënam ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon nijaayam ni Maam Mor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor sàmbalaw bi moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram bi ko baayam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi sàmbalaw bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne dangay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma nga toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragalutoon yàlla waaye cërub sun boroom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppanteeg at yi teguwul ci ëppanteeg daraje zaahir yi kon nit yàlla yi wàlli yi li leen suñu borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa amuk ragal yàlla te poids am du diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi sàmbalaw bi faal moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci nim ko bëgge sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñépp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen nee na foofu sàmbalaw bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar na am ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ni kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp sàmba buur bi borub téeméer te ñeme ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam foo ci baayam yam mu yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu àdduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag
ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maamoor Anta Sali foofu nag ñaari at rekk la fa am muy Mbàkke Kajoor kooku daldi faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloog 20 ci weeru muharram ci atum 1300 ci gàddaay gi sëriñ Mat Lamin mi ngi nettali ni sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tollee ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko Deqale te armée li Deqale yooyu foofu la ñu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko tee nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defee ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ne ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo ma mu ni ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu man koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko nee jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko nee jegeel mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe walla Lat Joor ñu dem ca buur ba yaakaar na Lat Joor lay doon nu dem ca Lat Joor jaale ko ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yàlla neen ci yàlla fay aw yiw waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir loolu moom dama ko baaxawut amul dara lu may sàkku ci kenn yit ko dul yàlla nee na mbooloo mépp ni tirim ñenn ñi ñeex ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ma boromam waaye ñenn ñi ne kii daa dese dafa manqué ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp
xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama borom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeefi xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani dil xadr te yaakaaruma kenn kudul yàlla mi aj yërame ji te yorub dogal xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwi wa fi kadri ne dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindee fii ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqari beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safaho niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi siidiya cheikhi l badwi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yowman a'zamu siyari wax ne muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw gi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub de duma ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñépp bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li erkan li abwaabi salaatini taxus jawaaisa tugni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini mun ñu ngi may wax ni ma jàng jëm ci bunti buur yi kon danga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man di gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu wax na ne in kuntu da watarin aw kuntu da xasanin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqre yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara lotlu ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk na ko bëgg wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñépp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yar xam-xami niti tasawuf amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru am cofeel lool ci siyaaxaata mooy dox wër nit yàlla yi na ko suufi yu jëkk yi daan defe Isaa daana xeetal ci seeni waxin léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp àlluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba bu malawul ala dee yante nga dégg ko di moom itam lu am solo la da leen di junju tasawuf noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbb fuur duusu daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw nag daal di la ni woon tekk mu yëngal ko daal di woote wax mbiram bu leer ba mu woote it am na ñu ko topp aju ci moom nangoo tarbiyewu waaye ñi ci des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forcé wut waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na ko leeral na li mu bëgg
am ñu ko topp nangu koo tarbiyawu, am ñoo xam ni dañ faa des rekk ngir jàng. waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar, jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu mu ci war a amee, waaye suñu borom moo ko ilham bëggloo ko saxal ko ci ab xolam. wirdu xaadir bi nga ko jële woon ci way juram Mamour Anta Sali. ba mu demee dem ba duusu nag ba tuur bu mënut a ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat, daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlo na seeti fu mu xamloo ji, na dem seeti ku ko jàngal. ku àndoon ak ñun ngirum njàng képp demal seeti ku la jàngal te seeti fu la neex nga dem fa. koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digle suñuy tere, mooy na ñëw topp si ma nag te diglu ma te waccandiku. foofu nag ñu daal di baj ju taratar, ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem, ñenn ñi des fi, am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def, ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn. waaye werante yee ba muy bari lépp it sëñ baa ngi ni teg, mi ngi noppi ni cell, waxul dara, dogu it ci lim dogu déngi wu ci. ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem, ñu néew des fa. bi mu demee nag ba ñii dëppook moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk, mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ca xaalu tarbiya ak tarqiya. sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax kum doyloo ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars. ni ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng. gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti, ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat ya la ñu fay nattable, waaye li ca wér rek danañ ko andi insha allah. lii ko sëriñ bi nettali sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai. waaw loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw, wàllu yi yépp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay biddaa, bokk na ci kiimaan yonente boobu yi bégal ki koy liggéeyal ni ko fasda bi ma tuumar. amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman. mun yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca Màkka te di ko woote ci suuf, daf ko digal mu woote ko ca kaw. bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ko mu di ci jubbanti nit ñi di leen ci gindi di leen woon yoon woo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën na ca génne. noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya, jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag, ak liggéeyal mbooleem jullit yi, liggéeyal goo xam ne liggéey méngoo lay doon, ak liggéeyal leen ci isaar te mooy gënal leen ci sa jëmmi bopp.
moo tax am murit foo ko fekk bu murit ga dëggoo ci moom xol ba day set wecc dara du ci nekk lu dul yàlla te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën ku ne dangay xool yàlla ci sa morom loolu bu ko ñépp dundoon jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. moo tax bi mu sooboo loolu ñee nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf dañ leen doon xooliinu yéem ak respect waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko muy jàng ak jàngale waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko fexe ba jikko rafet noonu la sëñ bi continuer amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag gannaaw bu fi woy juróom jógee problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbuloo rakki Lat Joor ba noppi nag rakki Lat Joor la doomu ndeyam la ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom kàngam yi ñu ko daan jàppale bi mu jébbuloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe bokkoon ca jàmbaar ya bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njàmbur digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon Ahmadu Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom gannaaw buñ doonee ay jullit nag yuy jullee ko war la déclaré jihaad yàlla xam la mu jublu woon a woote waaye gannaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon waaye Lat Joor it tubaab yi jàppale ko ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante booba mu ko jàppalee ñu xeex mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadu Seexu rey ko armab Lat Joor jëlee ca màng mu bari alal ju baree bare ak i jaam waaye mboolem ñañ jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñañ ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ ay jullit lañ yit nag bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadu Seexu dafa woote ni ab yonent la kon léegi deretam dagan na ñu rey ko dagan na it ñu lekk liñ mànge ci moom ndax doonatul ab jullit ñu wéyal loolu yi waaye nag li wér mooy woote gum woote woon ak nubu woomam saxut fen gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyee ko woon foofee na nga ko bàyyee mu dem ndax du ñuy jaam alal joo ci jële woon na dellu léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa féri seen fatwa boobu ñu amoon xam-xam bañ jàppoon daal lii dafa dàqoon teg loola ngir ñoom lañ ubbee woon mooy nit dagan nañu jaamu leen ñu mere ko dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom nekk ci ndabul teraanga nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw doyloo woo jóg gi waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la mun leen waaw weña ma sarax mani barit suuf si xëpp ci seen kaw waaye jubluwuma ko mu mel ni saraxu weñ woowu li mu jublu mooy leerug islaam gi dugg ci xolam rek la jubloo jàppe noonu ndax noonu lay demee maanaam
bu la nee car fal rek fokk nga soppi aw doxin fokk nga soppi aw toogin ñu xam ni li mu wax dëgg la. sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu ndax dañ ko ne danga war a woolu sëriñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay boroomi xam-xam lu tax mu firi ko ak fa mu ko teg nga wax ko ci keneen boroom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg. Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante te mooy ndànk-ndànk rek woowu ko ci force waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxel waaye sëñ bi diggantal bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ni ko nekku nanga. benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama rus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla. sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbu woon. nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama day radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xayta. bi mu àndee bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi yi ma jaxate boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu xam-xamam ni mën si na jàmbuloo. Xaadi yi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw te ni Lat Joor ne ko lu mu doon mu ne ko de lii koy jublu wala man mii la jublu mu ne ko waaye sa diggante yàlla wax ma li mu doon. Xaadi yi ne ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu toŋ ci kaw xeet buntu buur mi ngi mel ni weñ wu toŋ ci kaw xeet. Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tarete ndax yow la jàppe ngay weñ wi waaye man mii kon maay la ca des. daal di laaj Xaadi yi ni ko waaye lu ci sa xalaat. Xaadi yi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko ñu bàyyi ko ndax notanteeg moom danger la ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk. bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk yow danga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe yi te it jortu naa ne bu ngay notantee dana la not nag. nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mu mën koo rijji te du ko saxalal dara. nee na ba mu ne ko waaw nee na Xaadi ni ko waaw nee na Lat Joor ne kon nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir tool bi kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara. sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yi yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak Xaadi yi ma jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jege fii sëriñ bi nekk. bi sëñ bi déggee ni Xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii mu dal di jóg am mbégte lool ci nuy ji Xaadi yi ngir jokk gi ngir ñaari mbir benn bi mooy Xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ni ku la xamal benn araf képp sa kilifa la te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jàng ci moom. ñaareel bi Xaadi xaritu baayam la woon Omar Anta Sali kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoon ak baayam ndax yonente bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk digganteem ak soppee way juram soppee baayam muy loolu ci ak topp bokk loolu ci ak topp way jur la bokk.
bokk na ci topp waajur ngay xool ñam xaritooloon nga di leen jokk. bi mu ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay mu nuyu leen nuyub worma daldi toog ci suuf, tànkam nag tegu ko ci tappi ba, daldi sax tuuti am fa ab diir, daldi leeral qaadi yi ni ko dama ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg. bi mu leeralee loolu yi nag Lat Joor xamee na ci ni li mu jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ni moom mii taxu koo jóg. waaye Lat Joor daldi wax qaadi ni ko waaw mbir moom war nañ caa wax ak moom, ndax yow li nga ubbee woon moom daf ko firi woon, li nga waxoon daf ko dindi woon. bëggoon nañoo dajeeg moom ab jataay mënuñ ko am, léegi jataay bi am na mi ngi nii, kon wax ceeg moom. nee na xaadi ni ko waaw man maa waxoon ni Ahmadu Seexu dafa woote ak nubuwa ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi, ba tax na deretam dagan na it ñu lekk lañ jële ci moom, dagan na it ñu jaamloo ñañ ci jàppe. nee na sëñ bi noppi, mbooloo mi noppi ab diir. nee na sëñ bi wax xaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la, ndax xaadi ni ko waaw mais wax kay waxuma loolu ngir bëgg nga tontu. nee na sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu, am naa ci ndigal. xaadi ni ko waaw am nga ci ndigal naa leen ko tontu. sëñ bi ni ko kan mooy sa seere ci ne Ahmadu Seexu dafa woote woon ak nubuwa? xaadi ni ko waa Kajoor. sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonam di xuloog moom di xareek moom, danga nangu seen seere ci moom? xaadi ni ko déedéet, waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax. waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewe woon ñoom ñoo ko wax. sëñ bi ne ko waa Samba Sadio kuréel yi dañ leen a jóge penkook soow, fitna ci xewee fa ñoom yëguñ, ku leen xamal ni kii woote na ak nubuwa? xaadi ni cel, mbooloo mi ni cel ab diir. ginnaaw bi xaadi yi wax sëriñ bi ni ko doom dañu laa tegtaloon buur ba nga jiitu nu fa, kon nag maa ngi lay ndokkeel. ñu daldi tàggoo, foofu la pënd ba tasaaroo. loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nett li ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am. sëriñ Bachiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nett li bi, tuuti ak juyoo rek moo ci am goo xam ni juyoo ga du mënees na ko leeral, du ak juyoo, du juyoo gu am solo. ndax fi sëñ Mat Lamin waxee ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi ma jaxate ci mbirum sëriñ bi, bi mu firee fatwa boobu. foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi laaj ko lu ciy pexe, xaadi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la, kon ñàkk bàyyee ko moo gën. nañ ko jàppe ni ab jànj bu nekk ci biiru tool rek, bañ jàppee ko noonu. sëriñ Bachiru bi muy nett li dafa wax ne lenn ci surga yi, lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo wutul dana fi def lu ëpp lii. ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd, ndax xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu, ndax lee mooy xel mu rafet, moo dëppoo it moo tolloo it ak qualité xaadi yi, xalaat bu rafet boobu. waaye xaadi mën naa wax lee sëñ Mat Lamin jàpp loola, waaye lii sëriñ Basiir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe. ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi, ba mu ko xuppee sëñ bi ni leen régalu maa jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw, lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi, waaye nag xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee. sëriñ Basiiru nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg teg sëriñ bi fitna.
waaye sëriñ bi yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitne Lat Joor jooji ne na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante njàqare loolu yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko. waaw sëñ Basiir bi ma waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad ibnu Ismail al Buxaari yi ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ne ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi waaye Buxaari yu tontu ko ne ko duma toroxal xam-xam ci di ko yóbbu fenn ko yóbbu ci bunti buur yi. buur bi génnee ko dëkk bi Buxaari yu ñaan ko yàlla ay fan la am ñu coup d'état ko waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi noonu lañ ko tëje ba nim faatoo. mboolem ña ko doon jàppale ku ko ca jàppale ci loolee mun a moon rek yàlla nattu na la. sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale. mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante sëriñ bi di ko jéebtaane di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag a mag te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi. am na koo xam ni noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote. Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ji jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut ndax Lat Joor ak la ca mujj daanaka dafa continuer rek di am ay tolof-tolof ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku naka noonu sëriñ bi di gën a dolliku ay leer mbooloo mi gën a jëmsi ci moom àdduna itteelu leen dara dox seen diggante dara mënut dox seen diggante sëriñ bi ba ni Lat Joor faatoo mook sàmbalaw bi mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko mujj rek mënuñu koo tal daal seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar. problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk nga ko maaju ja dàqe woon waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum ànd ak mbooloo ànd ak ay surga ànd ak waa këram ñu sax ci ca Saalum ab diir waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba doomi Malick Ba la Maba Jaw mooy Malick Ba mooy Maba Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom ndax ci moom la jaayanteeloon ginnaaw Maba waaye Saïd ñi jaayanteek moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof ko gi ak ñu néew ci waa Saalum nag waaye ñu bari ci waa Saalum dañ ko won gannaaw te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mage ñu di ko wax Baraan Siise tam bokk ci ña am doole foofu lool ci réewu Saalum yooyu tax na ba mu wonee gannaaw Saïd mbooloom Saalum mépp woon ko gannaaw daanaka Saïd daal lam fa dese mooy ñu gàddaaye woon feneen ànd ak bàyyam ñëw waaye nag mbooloom bare bari lañ. Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saalum gépp Saïd ba képp la fi am yëf yi di daal di nëx ci moom ndax suuf si day xat ndax bu ñu xasee génn fii rek ñi ci ñëpp seen noonu lañ mu ànduñoo ñoom te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppook suuf su dëppook waa Saalum gépp waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tëmuñ loolu foofu nag
fi la mbooloo mi xaajale ko ñaari xaaj. ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor, benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom, waaye fii moom mëne su fi nekk ndax dafa xat. xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko, kon def na ñaari xaaj léegi. ñi xalaat nañ dellu képp ay dëgg, moom nanguwut xalaatu dellu gi. ñu daal di koy wor, bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe moom nag lañu àndal dellu Kajoor, dem jàmmoo ak tubaab yi, daal di koy fal buuru Kajoor. sa boppa Lat Joor mi ngi Saalum. Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom mu delsi, waaye bi mu bëggee delsi Kajoor it colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg. mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe. yi saa ma nga Jolof, yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wetukaay yu mu daan wet foofu. dema dem ba yokkat mbir yi, am xelam delsi ci moom gannaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam. ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem ànd ak nguuru tubaab yi. kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre. mu mel ni laaf yi mu daan naawee daal damm na léegi. mu jaaxle lool, des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ. la leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb. bi mu jaaxle ba am xelam delsi nag mu xalaat jullit yi, xalaat ceddo yi, kum ci war a diisool. gisul kenn ku ko xelam jox, gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna. gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi. sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne ni yàlla kese moo nekk ci xolam. amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ca suuf. amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko nit ñi gisee. moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis. mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam, rawatina nguur gi ñépp niñ ko wane gannaaw, ni ko dañoo takkatoo jàppale sama jarbaat ñu dem négocier ak tubaab bi. léegi nag man am naa ak jaaxle, dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo, walla dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi, walla nu may def daal xalaat daal laa lay laaj. waaye sëriñ bi tontu ko te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko. ndax sell gum sell diggante ak borom ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna wan gannaaw mooy nga wan ko gannaaw, bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna. ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul sunu borom mi ko fi indi. waaw te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñoom ndax ni ñu la ëppee doole ëpp na. ni ko sa waa këri bopp ak sa nguurug bopp gi ci àdduna la bokk, bu la wane gannaaw wan ko gannaaw. ni ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem, nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yi yépp des fi yow képp def ni sa mbokk mii def, danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom. te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqari àdduna yi. def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def, muy jaayante féeteeg yàlla te bàyyi nag kërëb bi àdduna yi. Lat Joor ni ko li nga wax dëgg la, wóolu naa ni mooy li gën a yay,
waaye nag diis na ci ku mel ni ma nit mu dekki-jekki génn ci àdduna ku yël banding rek ba sa ci wecc waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel léegi li ma doon yaakaar it ni nga ma yee jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré léegi kon dootuma waxateeg yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek kon nag nag ma dimbalee jox ma benn tur yàlla bu may sikkar ak wu ñaan ku may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel te jox ma sa yére bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sa ñaan nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan goo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar moom sëriñ bi moo ko taalifoon ay jéglu yu mu taalifoon jamono yooyu jox ko am mbubbu yit Lat Joor tàggoo moom ba mu tàggoo moom ñaari semaine rek lañ ca teg bu armob nguur gi fàq ci kawam booba lu ëpp ci waa réew mi ci niti boor yi réew yi ci këri boor yi ña nga ca lu fàq doon ko wër mu xeex ak ñoom xeex bu tar waaye ab diir bu gàtt la am rek jam-jam yi wër ko fu ne mu daal di daanu wàcc fas wi daal di faatu waaye nag déngi wut ci taxawaayam mi ngi jàkkaarloo ak noon yi ngir amoon yéene dee ci xare yéene dee ci jihaad moom la amoon moo tax wonu leen ginnaaw ña ngi ko reye fa teenu déqale loolu bisub àllarba la ci atum 1700 ci gàddaay gi ñu denc ko ci bàmmeeli déqale yooyu loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor li ñuy wax lépp nii donte bokkul ci histoire du sëriñ bi dañoo ànd dañoo roofaloo ba nga xam ni déggaale ci jikkoy waa Sénégal ak seeni doxin ak la fi nekkoon jamono sëriñ bi lu am solo la dina tax manee sa dëgg-dëggi sëriñ bi loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor boo kàngam boobee nga xam ne nag moo daan sabooti sëñ bi moo rakki Lat Joor ju jigéen jooju may wax ñoom itam seeni mbir fa mujj bu dee kàngam boobu te mooy képp kook yi bokk ci dag yi sësuñ ci Lat Joor dafa gudd fan lool ginnaaw Lat Joor ba benn bis sëriñ bi romb ko boobu mi ngi ànd ak mbooloo mu bari ay taalibe yu bari ñu ngi sikkar ko rombee moom moomee booba ndeysaan mi ngi nekk ci pindub ab teen di wëggal ay nagam yoo xam ni amul kenn ku leen di sàmm ku dul moom ci jëm bopp mbaa doomam daal ñoo leen di sàmm mu sol yére yu ràpp bi ko sëñ bi rombee mu xàmmee ko dafa dal di lem goj ba dal di daw ngir mën a nuyu sëñ bi siyaare ko yërëmtalu lool rakki Lat Joor jooji it moom itam sëriñ Basiiru nee na dem naa ba gis ko muy ñëw ci buntu kër sëñ bi ak sunuy buntu kër ak buntu kër murid yi di yelwaan ginnaaw bi la tuub ci loxol kenn ci talibe yi jébbalu mbooloom njabootam gépp it jébbalu waaye sëriñ bi moom yàlla daf ko binde mu doon ko am yërmande ci xeet wi doon ko am ñeewante ci mbindeef yi mësta rëcc ci aw làmmiñam mu ñaan yàlla kenn xanaa loolu luy sun borom dogal la ci ñoom da daan muñ wakkiirlu ci yàlla di won gannaaw seeni lor ba noppi dencal leen nag ak ñeewant di ñaan yàlla mu gindi leen comme ni sang ba waxe sallallahu alayhi wa sallam allahumma axfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun ndax yonente bi mu dafa ñaanoon yàlla yal na nga jéggal sama nit ñi ndax dañoo xamul rek waaye sëriñ bi it mësta wàcc taxawaay boobu